muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru moom boole noog sëriñ bi xam ni mu xamee boromam ak ni mu wéyee ci ndigal boromam ci yonent bi ci diggante boobu mu toll bindeef yëpp bu xool leen ñëpp na ci jàmm ko di xëram yeeg yëfar yi ñu sàggan ñeeg say mu ne boromam irhamal jamil wara yërëmal bindeef yëpp loolu kaddu yi dama war a wax te am gàllankoor bu mënuma wax ndax boo sañ boo waxee mu am njëriñ waaye dama war a wax fii ma toll fa mag ñi daa gàgg na yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru